bismillahi rrahmani rrahim liggéeyal nga yàlla liggéeyal jabeel liggéeyal nga mboolem ku am ay ngëneel liggéeyal nga yàlla liggéeyal jabeel liggéeyal nga mboolem ku am ay ngëneel ba yàlla ngi lay fay jabeelit di fay ku baaxoo na ngi fay bégal mbàkketeel sa yiw yi du jeeti sa pay du jee sa may yi du jeeti danga weesa jeel toroxloo nga mboolem ku daa xëy jëfal jabeel ak boroomam sare jot na reel ku deefaa waxuk sang tey mer na rus te yaa tax mu mer rus sarax nuy meteel sëriñ saa ngi lay naw murid yaa ngi gëm te koo seeru nangul na la daldi deel sëriñ boo fu gis ak murid boo fu gis xolam baa nga lay jaaka duy sak cofeel sëriñ boo janoolul janoo kub xolam murid boo gisul gis nga yow xol ba daal dama xerta aw may alal moo waral ma far bëgga def sab géwél dee ma baal li may wax jagul man li may wax gënul dama mun la noppeeti ngir sang mbëggeel te man Baabakar mi nga gis fas na ma defub lar bu lay wut ba xëy dem ba meel te may naa la saa guddi ak saa bëccëg fabal lépp jël man du yow may deseel soril mag moy ak lor mosal may ngërëm fegal maw naqar yit fegal mag tayeel bu may junni yomboon nga gis bis bu set ma xëyit la ay junni tey ba sayeel njegam aw ma am nga te am naa la yow sarax may nga neel ak waroomi meteel allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim